وأصحابه ذوي الفضل والجاه. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam di ko ñaanal te di sàkk mu ñaanal ñu itam. ñu ngi nuyu imam di nuyu magu jàkkat yëpp di leen jaajëfal ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi ci ànd ak ñoom ñaan yàlla yàlla defal ñu ci fatku defal ñu ci tawfiq ba mu am njëriñ. amiin yaa rabbal aalamiin. ci silsila bi ñu jëloon mooy schéma bi nga xam ne commencé woon nañ ko depuis shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ba ci wa iqaami salaat ci lañ nekk ba léegi. mooy taxawal julli mooy lan ak li ci làmboo waxoon nañ ci dëgg-dëgg julli mooy lan wax nañ tamit ci charte yi. tey ñu ñëw pour bëgg a wax waxtu yi nga xamante ni ci la julli di waree ci nit ak nan la koy defee ci waxtu bi ak yi nga xam ne ci la aju. aywa julli ci faratay jullit juróomi waxtu la mooy tisbaar takkusaan timis ak gée ak fajar. bu nekk ci ñoom nag dafa am waxtu bu ko yàlla fixeel ne lii mooy waxtu. alquran wax nañu ne inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta. yàlla dafa ne julli farata la ci jullit waaye ci waxtu bu ñu biral maanaam ci waxtu. aywa léegi li tax xam waxtu yi am solo mooy balaa nit ki di jiital julleem fekk waxtu bi jotul wala mu sàggan ba waxtu bi génn te fekk buy julli bi yéene waale fay te dafa war a yéene fay. loolu bokk na ci beneen bi mooy itam ku bëgg a boole lu mel ni ku feebar wala ku tukki wala ku ragal taw wala yu mel noonu bu xamul waxtu yi du xam tamit ban heure moo war a boole ak ban heure la warut a boole. waaye ñi mu ëppal importance itam muy jigéen ñi ñu ci gën a bëri ci ñoom dañuy gàddu ay bor yu bëri ci julli te fekk li leen koy yóbbee mooy ñàkk xam. aywa dinañ ñëw nag bu ci nekk ci détail bu ko temps bi mayee ñu jël lépp bu ko temps bi mayul tamit ñu xaaj ko rek ba di yàlla may ci tawfiq ñu jël ko. aywa waxtu tisbaar li tax borom xam-xam yi ci bëri ci téere yi di commencé tisbaar te bés bi mën nañ ne fajar lay commencé mën nañ wax loolu waaye ñu ci bëri dañoo nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tisbaar la njëkk a julli. waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tisbaar la njëkk a julli. moo tax ñu bëri bokk na ci xadiisu Tirmidi bi nga xamante ne day wan ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu bi mu njëkk a julli farata mooy tisbaar. tisbaar nag moom waxtoom mu ngi jotee li ñuy wax zawalu shams. zawal bu ñu koy misaal rek mooy jant bi bu demee ba nga xamante ni ci sa côté ndeyjoor boo taxawee ci sa côté ndeyjoor bu fekkee ne da ngaa woon penku bi ginnaaw. bu fekkee da ngaa jàkkaarloo penku bi sa côté càmmoñ sa takkandeer day dem ba tolloog yow foofu mu tolloo ak yow bu jàddee rek loolu la ñuy tuddee zawal. waaw sa taxawaay mais sa côté càmmoñ bu tolloowee ci sa côté càmmoñ comme ça veut dire que foo mënti nekk ci àdduna bi da ngay xool rek ndax yow yaa ngi jàkkaarloo penku wala jàkkaarloo penku maanaam ñun ñi nga xamante ni jant bi moo ngi fenkee côté kaaba bi. ki nekk ci ginnaaw kaaba ko côté bële tamit moom day jàkkaarloo kaaba gi xool côté bi day joor comprendre ñun buñ taxawee jàkkaarloo kaaba gi dañuy xool suñu càmmoñ bu demee ba côté ndeyjoor bi takkandeer bi tolloog ñun bu jàddee rek jëm ci côté penku naaj bi di dem na le moom la ñuy tuddee zawalu shams. j'espère que loolu comprendre nañ. léegi nag bu jàddee rek bu jant bi commencé bu takkandeer bi commencé di jàdd rek loolu la ñuy tuddee zawal waxtu bi dugg na te foofu tamit mooy muxtaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli leen tisbaar ci waxtoom lu dut bu tàngee maanaam jamonoy tàngoor ngeen bàyyi ba mu sedd. da doon tere ñu ñi di julli ci jamonoy tàngoor parce que nee na tàngoor ëppil la ci safara yàlla ci yàlla musal. kon bu jant bi demee ba tourné wala takkandeer bi bu demee ba tourné ba yow mu ngi jant baa ngi sa ginnaaw takkandeer baa ngi sa kanam bu takkandeer bi demaatee itam ba tolloowaat ak yow foofu la muxtaar bi yam mooy waxtu bi nga xamante ni dañ kaa tànnal mukallaf bi pour mu julli si. bu ko yéexalee ci tayeefam day am bàkkaar par contre ki am ngànt nag mën na foo continuer di julli. foofu la muxtaaram yam comme ni mu tàmbalee ci côté ndeyjoor
bu fekkee dafa won penku bi li ma toog nii moo tax may wax ndeyjoor bu fekkee ne dafa won penku bi kanam da koy nekkee càmmoñ bu wonee penku bi ginnaaw daf koy nekkee ndeyjoor bu tolloowee foofu noonu diggante boobu noonu ba keroog jant bi di tolloog moom ci kanamam foofu la muxtaar tisbaar yam foofu la muxtaar tisbaar yam léegi nag foofu noonu foofu la muxtaaru tàkkusaan jotee kon liñ fay xamee mooy tisbaar ak tàkkusaan dugalante ne fi muxtaar tàkkusaan tàmbalee mooy fi sa takkandeer tolloo weeg yow léegi moom tàkkusaan muxtaaram moo gën a xaw a gàtt bu tisbaar parce que moom bu demee ba kër gi sedd rek mooy ginnaaw ay côté 18 heures maanaam digganteem ak timis en général ay 30 minutes lay nekk mooy bu demee ba kër gi sedd carrément ba nga xam ne sax yenn saa yi doo gis sa takkandeer foofu la muxtaaru tàkkusaan yam ñoom ñaar nag ñoo bokk daruur yi maanaam ñoo bokk waxtu lool waxtu ngànt ba keroog jant bi di soo tisbaar moo ko tàkkusaan ñoom ñoo yem ba keroog jant bi di soo nañ bàyyi xel am nañ ñaari waxtu yoo xam ne ñoo bokk daruur yi mooy ñoo bokk waxtu kon muy tisbaar ak tàkkusaan timis mu ngi commencé rek fii jant bi soowee fi jant bi soowee yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ne timis tam muxtaaram moo ngi yem mooy rachaf nu mu tudd rachaf bii ni rachaf la wala rachaf waaw mooy kii bi jaune bi ànd ak naaj am na nu ko français di waxee daf ma rëdd ah crépuscule boobu noonu bu demee ba làkkatu rek foofu la muxtaaru timis yem foofu la timis yem yenn ci téere yi boo demee dañ lay wax ne timis muxtaaram qadr ma tusalla waaye am nañu dàq loolu li wér ci muxtaaru timis mooy fu jant bi sowee ba keroog lii ànd ak jant bi làkku mooy waaw voilà lu orange loolu bu demee ba làkku rek foofu la muxtaar bi moom foofu la yem gée foofu la tàmbalee foofu muxtaar bi demee rek waaw soriwul foofu la gée tàmbalee yeneen bi ni mu waxee woon sallallahu alayhi wa sallam ne tisbaar dafa bokk ci sunna nga teel kaa julli mook tàkkusaan gée contraire bi la gée yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñu yéexal ko moo gën te dafa tere tamit nit nelaw diggante boobu dafa tere tamit ay nit di daje di waxtaan ginnaaw gee dafa bokk ci sunna bu nit ki paree ay julleem rek bu dee day def ay awraadam mu defi ay awraadam sinon mu dem tëddi noppalu préparé feneen waaye yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ay waxtaan lu yi nga xam ne mënul ñàkk comme programme yi ngay gis lu mel ni gàmmu yeeg yu mel léegi gée foofu mu tàmbalee noonu moom itam boo xaajee guddi gi ñetti xaaj benn xaaj bi foofu la muxtaaram yi maanaam waxtu bi ñu taal moom gée boo jëlee guddi gi fukki waxtu la ak ñaar boo ko xaajee ñetti yoon lu mu lay jox yéen ñu mun calcul waaw boo ah 4 kon bu fekkee ne par exemple 20 heures mooy gée kon 21 heures 22 heures 23 heures ba minuit bu fekkee 20 heures la ba minuit lii nii moom mooy muxtaaru gée kon nit ki bu ko neexee mu yéexal gée ba keroog 23 heures 23 heures et demi waaw bu julli côté boobu waaye nag comme que bu dee ci jumaa yi la nit ñi dañuy daje jógee foofu sori bëgg a dellu noppal bu waxtu bi jotee rek ñu julli gée waaye ala kulli sunna bi gën te ëpp yool ci gée mooy ñu yéexal ko loolu la yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam waaw toog na bés bàyyi ba ay waxtu yooyu ay 23 heures mu jug jàpp julli mu ne innaha la waqtuha mu ne lii mooy waxtu bu dul woon ne damaa bañ diisal sama xeet waaye lii mooy waxtu gée kon ba tey amaat nañ timis ak gée ñu bokk benn muxtaar ñoom ñaar ñu bokk benn daruri mooy ñu bokk benn waxtu bu ñuy jeexee ñoom ñaar fan la ñuy jeexee tuluu'ul fajr mooy bu demee ba fajar jot bu fajar jotee rek ñoom ñaar seen waxtu jeex waaw moom timis ak gée léegi nag fajar moom wax daf cee bëri lool pour ñëpp xam nañ lan la mais misaal ko mooy jag moo tax ñu bëri ci nit ñi surtout jamono yi saxaabatul. Vous êtes amoureux de la langue arabe, de près ou de loin, pas besoin de vous déplacer. Bienvenue à NDAANAAN Institut. Une école de formation en ligne vous propose un programme bien déterminé pour vous initier dans la langue arabe ou propulser votre niveau. Notre programme, la lecture coranique, les règles de la tajwid, la grammaire et la conjugaison. NDAANAAN Institut, c'est aussi un enseignement islamique comme le fiqh,
les hadiths et même l'étude de l'histoire. À NDAANAAN Institut, nous vous proposons un panel de questions-réponses sur la religion islamique afin de vous débarrasser de toute incertitude. Pour nous contacter, appelez au 76 156 83 02. Adresse mail tijani@aboulabass@gmail.com. NDAANAAN Institut, apprendre devient un plaisir. ak taabi'un yi daawuñ jox sax nit muy nodd lu dul koo xamante ne dafa xàmmee heure yi surtout fajar da ngay xool li gën a yéeme mooy Abdullahi ibnu Ummi Maktum moom silmaxa la woon waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax ne moo leen gën a xam fajar bu noddee rek Yonent bi danaan fajar jot ba yenn saa yi sax jamonoy koor Yonent bi danaan lekk leen naan leen fii ak déggoo leen Abdullahi ibnu Ummi Maktum nodd comme ça veut dire que du ci xàmmee ay bët moom ngay mën a xàmmee fajar ndax di nga dund guddi yoo xamante ne day am pleine lune guddi gi day leer doo xam kañ la fajar jotal mais am na ci ñoo xamante ni benn dafa am ëppit benn ngelaw boo xam ne ci la ñuy xàmmee bu fajar jotee ci loolu waaw dañuy yëg fajar bi fajar bu xaree rek dañ koy yëg ci loolu sax am na ñu bëri ñuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu boobu noonu ci la gën a àdduna waxtu fajar ba dañuy wax ne nit ki lu mu tar tar feebar bu waxtu boobu jotee rek day tar en général léegi nag bokk na ci li gën a bon itam waxtu boobu fekk la ngay nelaw yàlla nañ ci yàlla musal mais baaxul day bëri lu muy tardel ni léegi fajar kon mu ngi jotee ci fajar ak ñaareel téere yi loolu lañ lay wax fajar ak ñaareel dafa am fajar boo xamante ni fajaru fen lañ koy tuddee wala fajar boo xam ne du dëgg da ngay foog ne fajar jot na fekk jot waaye misaal bi nga xamante ni moom moo gën a neex a comprendre dañ lay wax ne boo demee ba xàmmee juru lu mel ni xar ak béy nga mën a xàmmee ni bii xar la bii béy la wala ñaar ñu tolloo taay nga mën a xam ne kii góor la kii jigéen la maanaam nga mën leen a xàmmee fekk ñoo ngi sol dañuy wax ne foofu la fajar jotee bu fekkee du guddi gi nga xamante ni guddi gu am weer wi la mais guddi gu lënd voilà moom muxtaaram fi mu yem mooy bu nit ki demee ba mën a distinguer ay couleurs surtout couleurs yi gën a sombre lu mel ni marron bleu mauve boo demee ba mën leen a xàmmee rek muxtaaram foofu la yem moom muxtaaram itam guddul moom fajar waaw moom itam daruriyam mooy waxtu bi nga xamante ne mooy waxtu fi am ngànt wala fi am lor mooy bu demee ba jant bi fenk fii ak jant bi fenkul mu ngi ci waxtu bi ba léegi waaye bu amee possibilité julli dafa war a julli njëkk bët di sët balaa jant bi di génn mais li tax ma ne fajar dafa bëri ay wax bëri na ay xadis yu koy tegtal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Abbas indi na ci Muslim mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite nañu fajar ñu génn jàkka ji rek seen jant bi di fenk loolu tamit li mu lay won mooy que ne Yonent bi du xaar ba daruur yi di julli ci muxtaar lay julli waaye ba tey mu ngi lay jàngal ne muxtaaru fajar digganteem ak daruur yi bi dafa jege woo waaye tamit ñu ngi ciy jàngee itam guddal gi ñu war a guddal ci julli fajar parce que bu fekkoon ne tamit dafa gàttañ lu ba mu ëpp amaana du ñu mën a jot loolu waaw kon waxu Abdullah ibn Abbas bi nga xam ne mu ngi ñuy wax ne Yonent bi sëlmal na ñu génn jàkka ji rek seen jant bi di fekk moo ngi ñuy wan ne tam fajar comme ni ñu ko xamee rek mun nañ bàyyi ba mu commencé du leer fekk nit ki dina ci julli te fekk mu ngi ci muxtaar bi ba tey léegi nag yii ñu tudd nii ñëpp muy tisbaar ak takkusaan muy timis ak gée muy fajar bu ci nekk ba ñu waxee daruri yow fi mu yem ba pare lépp lu ko weesu bu nit ki julliwul woon buy julli day yéene ne moo ngi fay day yéene ne moo ngi fay bu dul loolu rek amul julli yéene boobu noonu charte la tamit ci julli boobu noonu farata la day yéene ne moom génn na muxtaar génn na waxtu bi dafa nekk di fay waaye nag fay boobu noonu itam dafa am lu ci yéeme loo xamante ne Seydina Aboubacar Siddiq moo ko wax ci sharha bi ñu defal Muslim mu ne yàlla tabaraka wa taala dafa am ay jaamu yàlla guddi yoo xam ne du ko nangu bëccëg mu ne dafa am tamit ay jaamu yàlla bëccëg yoo xam ne du ko nangu guddi Seydina Omar laaj ko ne ko yan la mu ne jaamu yàlla bëccëg yi mooy tisbaar ak takkusaan mu ne waaw mu ne jaamu yàlla guddi yi mooy timis ak gée léegi nag li ci doy waar mooy nee na du ko nangu guddi kon ça veut dire que nit ki dafa mel ni saa yuy fay te fekk du woon ngantu lu mel ni fàtte wala lu mel ni nelaw bu dul woon lu mel ni fàtte wala nelaw dafa mel ni jaam bi buy fay day fay rek parce que bor la ci moom waaye julli bi nangu ci waxu Seydina Aboubacar buñ ci sukkandikoo loolu lay firi parce que dafa ne yàlla dafa am jaamu yàlla guddi yoo xam ne du ko nangu bëccëg am yu bëccëg yoo xam ne du ko nangu guddi te tisbaar ak takkusaan bu seen waxtu génnee rek guddi dugg na
parce que bu seen waxtu génnee rek mooy jant bi soow na timis ak gée bu seen waxtu génnee rek mooy bëccëg jot na parce que bu seen waxtu di jotee mooy fajar kon yii nii bu fi nit ki tollee dafa mel ni day fay rek parce que dafa war ci moom borom waaye du ci am yoon kon du jara bàyyi xel la beneen bi mooy yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bàyyi tàkkusaan ba mu génn waxtoom mu ne xabita amaluhu mu ne jëfam yëpp màpp borom xam-xam yi ne uuti nañ ci lu bëri ñii naan jëfam yan la julli yi la wala naafila yi la wala farata yi waaye laa kulli ni yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax rek mooy képp ku bàyyi tàkkusaan ba mu génn waxtoom jëfam yi màpp yàlla ci yàlla mos kon danger la ci nit ki yéexal julli mooy waral nag yu bëri yoo xamante ni islam yombalal na ko nit ki nga xamante ni amaana en général bu day nekk fekk mu ngi liggéey wala mu ngi salle d'examen wala mu nekk ci xat-xat boo xamante ni julli ci ni mu waree du ko mën yan condition la mën a def nan la war a mën a def ba julli ak ku jigéen ki nan lay xamee ndax waxtu bii nii dama kaa war a fay su ma laabee wala waxtu bii nii laab naa ci génnagul nan laa koy fayee yooyu yëpp xam naa buñ ñëwaatee parce que su ma juumul rek jël nañ dara ci ay minutes buñ ñëwaatee cours bii ñëw ñu wax nit ki nga xam ne dafa bëgg a boole nan lay boolee nit ki nga xamante ne tamit dafa nekk ci voyage wala nekk ci liggéey nan la mën a defee li ñuy wax jam'ul taqdim ak jam'ul ta'khir dafa am ñaar mooy boole goo xamante ne da ngay jiital beneen waxtu bi balaa muy jot nga jiital ko julli ko ci waxtu kii wala bi nga xam ne da nga koy bàyyi ba muxtaaram génn carrément nga dem julli ko ci muxtaaru kële yooyu yëpp dinañ ci ñëw ak yi ci aju incha allah ñu ngi ñaan yàlla la yombalal lépp may ñu dégg ak topp may ñu tamit ñu sàmm julli comme ni mu ko waxee yàlla wax na ci alquran ne xaafidu ala salawati wa salati al wusta wa qumu lillahi qanitin yàlla ne na ngeen sàmm seeni julli waaye nag surtout julli bi nga xam ne moo diggu dóomu wax yu bëri ñëw nañ ci waaye yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadis bu wér mu ne julli tàkkusaan la ànd ak salaatul wusta ñëw na lu ci bëri ne mooy julli tàkkusaan waaye am na yeneen riwaaye tamit yu ñëw yoo xamante ni li muy tegtale mooy julli fajar la lu mel ni Shafii ak Abu Hanifa ñoom dañoo jàpp ne fajar la parce que dañoo ne juróomi julli moo am ñaari bëccëg la ñaari guddi la benn rek moo nekk ci diggante guddeeg bëccëg muy fajar ñu ne kon salaatul wusta bi diggu doomu boobu la waaye am na ñoo xam ne tamit dañoo sukkandiku rek ci xadis yeneen bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doon wax naan gars yi fexe leen ngeen julli tàkkusaan te mu ne leen innaha la salaatul wusta xam leen ne julli boobu moom mooy julli diggu doomu waaw kon alaa kulli nañu sàmm rek waxtu yëpp sàmm bu ci nekk rek ñu fexe am ko ci waxtoom ñaan yàlla nangul ñu ko gërëm ñu ko fulandil ñu ko bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam alhamdulillahi daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh